Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. juróom-ñeenti waxtu ci suba mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. Accident bu métti lool nag am ci dëkk bi nga xam ne moo di Njama nekk nag ca yoonu Diourbel ab bus la bu dal nag ci camion fukki nit ak juróom-benn nag ñoo ca ñàkk seen bakkan fukk ak benn nag jëlee ca ay gaañu-gaañu yu métti ba rawale nañ leen hôpital lu gën a yaatu dañu ca dégg Mamadou Moustapha Mbaye fukki fan ak ñeent nag ci weerum septembre la ñu nar a daloo esplanade bu Medina Baye nag gannaaw liggéey bu mucc ay boo xam ne amal nañu ko ca nag muy njëlbeen ci Sénégal waaye kii nag di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye nar a teew ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ni gi suba daañu ca dégg Bara Diop service d'hygiène nag nar a amal liggéey bu am solo ci gàmmu gi nar a nag pompe dëkk bi waaye tamit nag bàyyi xel togg yi ci wàññu gàmmu gi lu jëm nag ci wàllum ñam yi ñuy jëfandikoo ak itamit nag ndox mi taxawaay bi nga xam ne service d'hygiène nar na koo am daañu ca dégg Ndeye Fatou Cissé buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru gàmmu ak Soxna Ngoone Njaay xibaaru biti réew ak Alim Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko lii ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yi lee bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bi di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey naka di talaata fukki fan ci weerum septembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent njàppalu ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu laay duggee ci yaatal wi ak faram fàcce bi accident bu métti lool nag moo am ca yoonu Diourbel ci ab bus boo xam ne moo dal ci kaw camion suuf gannaaw ba mu ca dalee nag bus ba ca la daal di tàkk fukki nit ak juróom benn ñoo ca daal di ñàkk seen bakkan fukk ak benn naka ñoo ca jëlee ay gaañu-gaañu yu métti mu doon jéep accident bu doy waar yaatal wi Mamadou Moustapha Mbaye la ñu ciy teewlu. accident bu doy waar moo am ci yoonu Diourbel boo weesoo nangal ma laata ngay egg Xombol ñu ngi wax ne dëkk bi muy tudd Njama waaye soriwul Kaba lool benn bis bu nga xam ni kon Pikine Icotaf la jógee ci suba si di ab horaire moom ci jëmmi boppam moom la pënam toj mu daal di dal ci benn camion bu nga xam ne dafa yaboon suuf bi loolu amee ci la bus bi daal di daanu ci saasi daal di tàkk gannaaw ba nga xam ne kon sapeur pompier yi ñëw nañu def nañu seen kompalay kantan ngir sauver ay bakkan waaye xibaar yi nga xam ne jot na fës mooy fukki doomu aadama ak juróom-benn ñàkk nañu seen bakkan fukk ak benn ñoom am nañ ci ay gaañu-gaañu yu méttee métti ñooñee sax ñi ëpp ci ñoom yóbbu nañ leen Xombol ngir saytu seen wér-gi-yaram jamono ji ñuy waxe yéen coow li bari na lool ndaxte ñu ngi wax ne accident yi dafa bari ci digal boobee taxit ñi nga xam ne ñooy kilifa yi di sàkku ci ñi nga xam ne ñooy yor oto yi ñu def ndànk ndax daw ndànk dal ndànk Mamadou Moustapha Mbaye Xombol Alfayda FM. ñu ñaanal leen rek yàlla xare leen àjjana ña ca jëlee gaañu-gaañu yàlla fëgg seen bopp ñu dellu seen i njaboot ñu dem ca beneenu xibaar zéro développement naka la ñu mën a nemmeeku ci diwaan bu Kaolack ndax Kaolack amul ay njiit yu leen mën a jiite wala sax yu leen mën a teewal ca pencum réew ma ngir tamit naka di leen waxal seen i ay jafe-jafe di kàddu nag yu député bi di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké gannaaw nag ba mu ñëwee ci diwaan bi teewaayam Alim Badara Diop la ñu cay àndal. tardement dëkk Mbosi Kumba jigéen bi di Kaolack leen waralu ko lu dul ñàkkum ay njiit yoo xamante ni dañu compétent rawatina ca pencum ndaw réew ma li du samay kaddu ki nga xamante ni moo di député bile di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ñëwoon fii ci dëkk Mbosi Kumba jigéen bi. la ma wax mooy bi may waxaat nee naa leen ñoo li seen problème mooy amuñu njiit Kaolack amul njiit boo xamante ni mën nga jiite Kaolack wala nga toogal Kaolack parce que ña fa nekk sax nekk ay député seen bopp wala seen parti wala seen coalition moo leen gën a ñor si population bi te man mosuma gis ñu toog wax soxlaay askan kon jàpp naa loolu dafa war a jeex ci réew moo tax li ma gis fii dégg ko fi mooy Kaolack dara amu fi amul ay tëli yu baax amul ay lamp yu leer amul ndox mu neex amul ndox mu doy. jafe-jafe yi gën a fës nag bokk na ci xëyum ndaw ñi ñu jàpp ni nag war nañu gëstu baax a baax ndaw ñi nekk fii ci doon bu Kaolack ndangaan ndaw ñi amuñu xëy amuñu formation jigéen ñi amuñu ay financement ñi nga xam ñoo jawal maanaam moto jakarta yi dañ leen teg ay conditions yoo xam ne sax mënuñu parce que nit bu fekkente ne da nga ko bëgg a teg loo xam ne attunu ko bu part la nga koy teg di indi feebar boo xam ne day gàllankoor économique kooku noonu réew mi nga kon moo tax may lancé appel état bi ak le ministre de l'intérieur ak ñi nga xamante ne ñoo ko fi toogal nañu bàyyi ndaw ñu liggéey parce que
ndaw ñi nag dañoo xeex ba ay yu bari faat nit nag bu fekkee dafa xeex si procès ba nga faatu ba nga jël réew mi lim lay ñaan mooy mu liggéey da nga ko war a bàyyi mu liggéey tranquillement dana nekk seen ambassadeur dana nekk seen avocat pour que ndaw ñi mën a am liggéey jigéen ñi mën a am ay financement pour ñu jàppale leen parce que jigéen dafa néew doole. li leen ñeel déclaration politique générale bi nga xamante ni kii di premier ministre di Ousmane Sonko war na ko def le 13 moom Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké andi na ci ay leeral. xam nga assemblée moom dafa am lu constitution bi wax loo xam njiitu réew mi la ko jox ci heure ba nga ko def baax na waaye njiitu réew moom moo ñu bind lettre ñun wax ni yéen date bi ngeen jàppoon damaa bëgg ngeen jàpp beneen date nit nag ci ay kàddoom lañ koy nawee ci ay kàddoom lañ koy xeeb bu fekkente ni dafa wax ni dafa bëgg maanaam premier ministre def déclaration pour général pour wax askan wi fan la jëlee réew mi ak fi mu jëmee réew mi loolu ñëpp war nañ koo tàj te di ko xaar man de loolu lay séntu moom lay xaar parce que nag war naa ko wax soxlaay ak Kaolack war naa ko soxlaay Touba te bu ma gisul du ma ko mën a wax kon jàpp naa ni loolu lu am solo la moom nag bu fekkente yónnee nañu ban sens ñun suñu calendrier ba pare ba tey ñu xëy def commission le président de la République wax ba kere mooy dañ ma def ma di ko gis mooy inshallah premier ministre dina ñëw def déclaration pour général le 13 boobu noonu bu le 13 jotee nag bu jàllee ci ngoon le président de la République def sañ-sañam le conseil moo ko may. programme bi nga xamante teg na ko nag di 155 doon programme bi nga xamante ne bëgg na ko fësal rawatina nag ca pencum ndaw réew ma di ñaax baax a baax askan bi nga xam ne nekk fii ci doon bu Kaolack ndangaan ñu jàppal ko tànk bu baax a baax ci élection législative yi nga xamante ne fas nañ ko amal nag ay jëmmi jamono. gàmmu 2024 nag fépp la ñu koy màggale ci diwaan bu Kaolack tax nag ba brigade régionale service d'hygiène bu Kaolack nag génnee nañu lu toll ci juróom fukki agent nag ngir ñu wàcc ci dëkk bi ci nag amal pompe bu mucc ayib waaye tamit nag gëstu lépp loo xamante ne bii wàllub ñam la ngir mën a saxal set gi fii ci diwaan bi seenub yëngatu boobu lee Ndeye Fatou Cissé moo ko fësal. brigade d'hygiène bu Kaolack ñu anticiper nañu opération technique yi. ci ab séance de préparation lañ ko fekk capitaine Boutouré ak équipe de pointe bi nga xam ne nag brigade régionale service d'hygiène bu Kaolack teg na ko ngir seen couverture ci gàmmu 2024 bañ a sooxee doon nañu seen liggéey lu tollook benn ayu bés ci ginnaaw. chaque suba dañuy rassembler wu réquisitionné nañu 5 oto yoo xam ne véhicules yoo xam ne 4x4 pick-up yoo xam ne dañu koy jël suñu ñëwee dugg ci biir dëkk bi dem Medina Baye Léona Niassène ñoom ñoo ñuy jox ay guide ñu ànd ak ñoom def kër yi nga xam ne ñoom la ñu soxla ñu def ko pratiquement sori nañ ci nag liggéey boobu sori nañ ci trop actuellement nii xam naa ni léegi Kaolack daj bu Kaolack dajee nag dañoo war a génn dem Kawoon bu ñu demee Kawoon liggéey fa kër aussi fa Samba Diallo moom tamit foofu dajaa def nañ ko ak kër Sër Moutala Mbacké boobu tam def nañ ko ñoo ngi aussi préparé pour dem aussi kër sëñ mu Kaboro pratiquement gàmmu yi am Kaolack yépp moo tax mu xaw a metti ci ñun waa service d'hygiène parce que dañu war a dem fépp bu dajale ko te dajal boobu nag day metti mais nag dañ ko jéem ak les moyens du bord. lii di sensibilisation bi nag nekk beneen aspect ci seen couverture bu weesoo nag li nga xam ne moom la ñuy def te mu jëm nag ci wàllum technique. mënuñu rey yooyu yëpp nag mais dañuy wàññi yooyu te actuellement nii dañ naan am na feebar yoo xam ne tey njàng ñu ni deng mi ngi fi wala ñu ne chikungunya mi ngi fi wala tey ñu ni paludisme mi ngi fi ak feebar bi nga xam ni moom mooy la maladie de la variole du singe nga xam ni actuellement nii moom moo lëmb dëkk bi te loolu war nañ cee wax ak askan wi ñaax leen ñu xam nan lañ koy def pour moytu ko. capitaine Boutouré njiitu brigade régionale service d'hygiène bu Kaolack ne lépp li nga xam ne nag agent wu kër googee fas yéene nañ ko def ngir askan wi diirub gàmmu gi ak sax bu ko weesoo ñooñee nag dañu caa war a jàpp ba lii di hygiène ak sécurité alimentaire duñu tumuranke ba mën leen a jural nag loo xam ne mën na leen a indil ay jafe-jafe. capitaine Boutouré nag moom mooy chef brigade service d'hygiène bu Kaolack mu ngay xam ne nag taxawaay bi nga xamante ne bii agence bi nar na koo amal ci gàmmu gi nag ci saytu lépp loo xamante ne wàllum set gi la muy ci ñam yi ba ci ndox mi kàddoom Ndeye Fatou Cissé moo ñu ko taataanal. programmé nañu ba benn opération de saupoudrage boo xam ni dañ koy def ci ñaari bërëb bee passé def nañ ko ak waa mairie di sant nag di gërëm aussi le maire Serigne Mboup même pas un mois def nañ benn opération saupoudrage boo xam ne dajal nañu Kaolack bi yépp bii nag dañ koy def ci dans les cités religieuse moom mooy Medina Baye ak Léona Niassène boobu la ñuy def saupoudrage avant gàmmu gi mission de contrôle bi dañ koy def parce que mission de contrôle bi maanaam am na ay defkatu ñaawteef yoo xam ni ñu bàyyi ba gàmmu jot wala événement boo xam ni de grande envergure muy tabaski muy korité muy leneen dañuy profito jël seen marchandise bu bon bi du ko dugal ci biir circuit bi date de péremption mën na nekk sax date boo xam ni weesoogul sax fekk produit bi yàqu na yooyu yëpp ñun dañ ci veiller parce que te loolu indi jàngoro mën na indi intoxication mën na indi leneen dañu am yeneen mission de contrôle aussi tey ku wax
Kaolack nekk nawet soxla nañu ay camion de virage parce que foos yi day gaaw di fees léegi nag il faut mu am ay camions yoo xam ne dañuy jóge ci ay dëkk ñëw di daan seen doole fii mais camions yooyu dañuy laaj contrôle dañu xool camion bi ndax day sointe ndax camion bi nekk na dans les normes fan lay tuuree am nañ site parce que yooyu yëpp bu ñu ko defulee day duggaat ci biir dëkk bi am na équipe boo xam ne dañ koo teg pour mu contrôler camion yooyu aussi ndox mu neex mooy problème Kaolack dañu jéggaani ndox nag di dem ay Nioro wala ñu dem yeneen dëkk yi yoo xam ne am nañ ndox mu neex di ko aussi di ko indi ko biir Kaolack pour gan yi mën koo naan camion yooyu aussi dafa am camion yoo xam ne camion de citerne de eau de boisson yooyu tam dañ leen di contrôler camion yooyu bu ñu leen di contrôler dañuy xool est-ce que mbànde bi set am nañu kit d'analyse d'eau yoo xam ni dañuy contrôler pH bi dañuy contrôler paramètres physiques et chimiques de l'eau di xool def ko paramètre bactériologie xool ndax am na ay bactéries bu fekkee am na ko aussi ñu xool naka la ñuy def pour mettre en norme le camion ñu raxas ko ba mu set ba pare ñu sellal ko maanaam def ci eau de javel bu nga xam ne ferñeent yi nga xam ne moom mooy lor doomu aadama yooyu yëpp eau de javel dina ko rey ñu pare ñu doog leen bàyyi ñuy dans le circuit ñu commencé liggéey boo xam ni vraiment joxe ndox mi ci ndox ndox te buñ ko joxee tamit ba pare aussi dañuy demaat ci population boobu ñu jox ndox mi ñu ñaaxaat leen parce que conservation ndox mi aussi dafa laaj sensibilisation. fépp nag fu waañu gàmmu nekk nag service d'hygiène dina fa daal di taxaw ngir nag saytu meññeenteef yi nga xamante ne bi ñu ngi koy togg ba ci tamit nag set gi nga xamante ne bi kiy togg ñam yooyu lee war na koo àndal bu ñu sukkandikoo nag ci wéyelu kàddu capitaine bu Touré ci waxukaay Ndeye Fatou Cissé. ñuy togg ci gàmm gi ci biir kër yi ñooñu tam dañ fay yabal suñuy ndaw yi dañ fay taxaw waxtaan ak ñoom ñaax leen parce que légumes yi fu nekk la ñuy jógee te légumes yi buñ koy bay mën nañ koo bàyyi ci anam boo xam ni foofu day tax moom la ñuy wax contamination endogène ferñeent yi nga xam ni fa la koy jëlee mooy fan koy bayee loolu bu yegsee aussi dafa laaj nettoyage boobu buñ ko trempé ci ndox ba mu set raxas ba mu set dafa war a dem ci eau de javel trempé ko eau de javel boobu day def liggéeyam rey doomu jàngoro yi ba nga xam ni buñ ko toggee du am benn problème yooyu yëpp dañ ci waxtaan ak ñoom aussi dañuy waxtaan ak ñoom ci lavage des mains parce que kii togg loxoom war na set kii togg dafa am nu mu war a mel parce que il faut mu am bonne de coiffure kawaram warul daanu ci biir ñam bi ak nan la ñuy ubbee ñam bi nan la ñuy raxase bool yi boobaa aussi sapeur tamit day nekk ci côté bi pour ñu bañ lakk am parce que fu ñuy toggee safara day fam loolu tam yooyu yëpp ñun nag sapeur ñun ñooy lëkkaloo on travaille en synergie dañoo nekk ci contexte boo xam ni fa am feebar boo xam ni moom la ñuy wax la variole du singe te sous région bi am na fi moo tax dañoo bëgg ñaax askan wi ñu sol masque nuyoo yi ñu wàññi ko ba pare ñu am distanciation comme ni ñu ko doon defee ci Covid bi ñu moytu lu bari ba pare suñu gisee koo xam ni wala koo xam ni moom yëg na ci yaramam ni am na lu muy sentir température am élevé na gis na ni ay bouton bi nga apparaître ci yaram beeg yooyu na gaaw dem poste de santé bi ko gën a jege mu signalé wu parce que feebar bi dañ koy faj day wér waaw moo gën nga koy lawal ci askan wi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew samedi nag fukki fan ak ñeent ci weerum septembre daal la ñu na la dalool nag esplanade bu Medina Baye mu doon nag tabax bu njëkk bi nga xamante ne bii ñu yor wàllum tabax nag ci Medina Baye amal nañu ko waaye xibaar ba ca tukkee itam nag mooy xamle ne njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye dina teew it tamit nag ci dëkk bu sell bi di Medina Baye yaatal week Bara Diop. bijou la ñeel umma islamiya yëpp nekk infrastructure bu njëkk boo xam ne agence des grands travaux yu Medina Baye daal nañu koy réaliser lu nu mel tax nag ñu war koo dalloo la 14 bii ñu dëgmal laataa loolu mu war fee dalal njiital réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci àllarba ji ñu dëgmal. bi ci gëpp importance ci man ci wax bi tey mooy ay remerciement parce que comme ni ñu ko ñëpp waxee rek metti woon na jafe woon na lu nekk am na mais ñu persévérant ba yegg si fii tey comme information bi Ibrahima ngay joxe chef d'état day ñëw su ñëwee xalif bi daf ne fii la bëgg ñu recevoir rek. mu daal di xamle ne li ñu ci dépensé exact li fii ak la 14 lépp dina yembo gannaaw bu ay expert nekk ci xayma gi waaye it du sori lool $1 milliard ak lu teg. loolu mooy le prix coûtant peut-être expert bi dina indi lépp loolu parce que moom day calculer ne su fekkoon ne entreprise moo koy defar li muy jar la ñuy jox parce que su dee entreprise dana ci am bénéfice xanaa ñaar matériel ba mu indi dana ko fay et cetera ñun nag prix coûtant la ñuy wax. esplanade bu Medina Baye nga xam ne ñoo ngi ko jagleel sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam capacité d'accueil bi nga xam ne bu dee dañoo lal ay basang war a toll ci 9000 jàpp 10 000 personnes waaye nag bi ñu jëfandikoo toogu yi ñu xayma ko ci juróom jàpp juróom benn junne ànd ak loolu ñoo ngi ci liggéey bi moom Ibrahima Niass Baye Cissé njiital agence des grands travaux yi nekk file ci dëkk bu sell bi di Medina Baye daal di xamle ne ñoo ngi recueillir ay xalaat ak ay gis-gis yu wuute te loolu lépp ñoo ngi ci bàyyi xel. am na ñuy wax ne ok ci biti fii dañ ko def tente côté yi ci el yi am na ñuy wax ne nañ def protection en fer ci bi
baies vitrées yi pour mu bañ a toj yooyu yëpp danañ xool après des na mbaaru baay mi nga xam ne nii dañ ko war a prolonger mu dem ba ci mbaar mi nañ sax beneen idée wu réfectionner kër baay bi pour mu ànd ak bâtiment bi. njiital RTS Pape Alé Niang war fee dikk war a am liggéey bu am solo ci gàmm gi ñu dëgmal Mouhamed Tayib Niass bokk ci commission bi ci liggéeyu ko agence bi rafetlu bu baax liggéeyu seen njiit Baye Ciss. mboolem taalibe yi nag fu ñu mën nekk si àddina bi ñoo buur gis ne liggéey bi jaar na yoon président Baye Ciss bi ñu jox ko moo jiitu nekk na fii moom kenn 3 mois si xaalisam kenn fekk ko fi mu jigéen nag la ñëpp gis ne liggéey bi kon nekk dëgg la ñëpp buur di ñëw di indi ciment di indi xeer di liggéey di def lu nekk. Seydina Aliou Niass it di gërëm bu baax partenaires yi ci jàpp yëpp. suñ partenaires yi nga xam ne jàppale nañ ñu bi ñuy joxee liggéey bi muy waa dëkk bi d'abord taalibe Baye Niass yi di yéen journalistes yi di képp koo xam ne rek am nga soppe ci sëriñ bi def nga ci sa alal def nga ci sa doole. état bi fi jógee daal dina ci participer lu toll ci 300 millions de francs CFA te ci liggéey ci tàmbali rek la ñu nekk ne dëkk bu sell bi di Medina Baye am na ay projet yu mag ñoo ngi ciy xaar bu baax état bu Sénégal ci njiitalu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di xamle ne genn wàll rek ci li ñu jot a liggéey li ñu war a def ci esplanade bi muy salle bi ñu amalee gàmmu gi waaye ca kaw des na premier étage ak 18 boole kooku benn salle de banquet ànd ak loolu ascenseur. liggéeyu esplanade boobule bu Medina Baye bi sax nag ci loxo Baye Ciss la ne àdduna ci nag ni ñu amalee tabax boobule ba sax taskatu xibaar yi amal nañu leen capp wàll boo xam ne dinañ co mën a def seen liggéey kàddu Baye Ciss Bara Diop moo ñu ko taataanal. yaakaar naa ne lii de lañ programmé woon ci départ ba donc amul changement ci biir intérieur bi donc climatisation bi au départ on avait prévu climatisation ci kaw cassette pour muy wàcc mais biñ demee ba Chine on s'est rendu compte que suñ ko naree période de fabrication de production bi ak période de transport bi day jël temps du yegg si à temps gis ngeen ba léegi ñu ngi installé climatiseurs yi pareegul on a préféré en tout cas jënd armoire yi installé ko su gàmmu gi passé on verra si dañuy ñëwaat ak cassette ou pas wala dinañ koy bàyyi si les gens sont contents avec ça on laisse comme ça parce que mi ngi seddaay la ñuy ut véritablement loolu mooy li ngeen gis nii liñ jëndi woon Chine gis ngeen chaise yaa ngi nii climatisation yaa ngi nii lampe yaa ngi nii en tout cas su ngeen ñëwee le 14 nit ñi dinañ mën a def seen liggéey tranquillement sans pour autant ñu nekk di jël ay image def nañ fi ay conférence de presse ba ñu wane emplacement wu journaliste su ngeen gisee forme ak hauteur esplanade bi tribune bi pour journaliste yi moo tax ñu def parce que su ngeen xasee ba taxaw ku toog it foo munti toon di nga seen esplanade bi ci kaw parce que loolu moo leen intéressé ñoom ay prise ak yëpp a nga fa yu ñu préparé pour les journalistes ci biir architecture bi dañ ci programmé waale journaliste maintenant nag dara matul suñ defee lu mel nii mu rafet ba pare dañoo bëgg mu organiser wu ba nga xam ne amul cambal dina accrédité li ci des ku bëgg moom dina joxe signal boo xam ne amul logo wu Alfayda ñuy remercier suñu président commission bi muy Ibrahima Gaye ñun affaire presse duñ ci wax duñ ci dugg ñun dañuy toog suñ décidé dara man damay ñëw rek wax liñ décidé parce que décision collégiale la parce que taxawaay bi mu ci taxaw ak relais yi mu ci def relais yi mu ci am et cetera ba ci ñëw Pape Alé Niang suba qui tient à venir pour changer parce que indi beneen politique bu bees ci biir RTS ni ñu meroon na yëpp damay dem jubóog ñoom parce que ba ma fa demee ci turu xalif bi dama ne ko ñun on est en conflit mu ne ma loolu jeex na kon suñu toogee ba léegi chaque jour ñuy génne mawlid bi ba muy joxe programme ne suba def fii ñëw dem toog ak waa COMAF ñi nga xam ne ñoo yor organisation wu gàmmu gi pour wax ak ñoom loolu musu fi am ce jour là am na liste boo xam ne nii ñiñ doon liggéeyal fii en permanence dinañ leen décorer fii parce que niñ sonnee ci mbir mi c'est pour vous dire que nous sommes assez reconnaissants par rapport ak ñenn ñoo xam ne nii guddeeg bëccëg ñu ngi taxaw ak ñun. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo ñu dem ca beneen xibaar caravane naka la ñu amaloon ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy yëngu ci wàllum wécceeku alam ji ñu tàmbalee nag seen caravane boobulee ca Ndakaaru daal di teesi nag ci diwaan bu Kaolack lépp rek ngir aar ak sàmm alam gi rawatina nag lu jëm ci xorom si fii ci diwaan bu Kaolack caravane beek Cheikh Tidiane Diagne. caravane climat énergie ñu tàmbali woon ko juróomi fan ci weeru ko septembre bi ñu nekk fi nga xamante ne moom moo di ca Ndakaaru ak kuréel gi nga xamante ne moo di plateforme nationale des clubs de changement climatique nekk fii ci réewum Sénégal ñu ngi woon nag niki démb fii ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack doon amalaat xew-xew bu mel noonee ngir waxtaan ak askan wi ci nan la ñuy def ba fàggandeku lépp loo xamante ne dafa jëm ci luy yàq alam gi Mouhamed Habib Kébé mooy président plateforme bi. ñu ñëw nag tey Kaolack aussi dañu fi am club ñu am chance nag fekk fi suñu mbokk waa SONAGED yi ñu ànd ak ñoom nekk ci terrain bi
lënkale suñu doole pour que liñ def Dakar def ko Fatick def ko fii Kaolack ñëpp xam nañ ne Kaolack changement climatique moom jarul ngay wax kenn ne am na parce que ñu ngi koy gis fii mbay moo fi activité bi nga xam ne ñu bëri ci la ñu nekk fan yi ci weesu rek ñëpp ñu ngi jaaxle di ñaan mu taw te jàpp nañu ne bu ñu xeexee changement climatique jafe-jafe yooyu ci taw bi war na mën a wàññeeku. lu jëm ci wàll ko xorom si nga xamante ne tamit jamono ji gis nañu ne mu ngi yàqu lu bare bari fii ci capitalu Saloum waxtaanee nañu ko ci seen ndajeek askan wi nga xamante ne ñoo nekk ci Njolofeen bokku ci quartier bu Medina Mbaba. ñëpp gis nañ ne xorom bi également daf fi yaatu tas fi suuf si xorom bi di ko nangu bu baax loolu tam day créer ay perte d'emploi yoo xam ne nii nit ñi ñu ngi koy gis donc fii dafa nekk point bu stratégique Kaolack moo tax ñu ne ñu taxaw fi caravane bi taxaw fi waxtaan ak population bi indil leen xibaar yi nga xam ne moo jëm ci changement climatique mais déglu leen ñoom ñuy dund jafe-jafe yi ñoom ñoo gën a yell pour wax ñoom seeni jafe-jafe ñun nag ñu dajale loolu yëpp nag yëkkati ko ci kaw sur le plan national ñi nga xam ne ñoo yor décision yi ba pare sur le plan international rencontre yi ñuy dem ci biti parce que comme que ñoom aussi dañu am rôle bu ñu war a def ñoom aussi ñu xam ne population Sénégal lii la ñu bëgg lii la ñu wax dund jafe-jafe yi la ñu dund. lëkkaloo ci ak Sonaget doon wër li nga xamante ne moom moo di mbedd yi nekk fii ci diwaanu Kaolack nag waa caravane climat énergie am na tamit seetlu boo xamante ne def nañu ko ci géej gi. dem nañu bar ñi gis nañu géej gi nu muy waaxoo di ñëw ci nit ñi kër yi ñii di dugg ci ndox mi kër yi di yàqu nit ñi di dem jàpp nañ ne loolu ay dañ ko war a gis xam ko ba pare yëkkati kàddu yi ba nga xam ne ñi ci war a jot pour saafara ko jot ci. Kaolack doonoon ñetteel bi yoon gannaaw Ndakaaru ñu fàttali ne tamit caravane bi lay jaar na foofu nga xamante ne moom moo di ca région bu Fatick amal fa benn bëccëgu set setal boo xamante ne day mandargaal wàll ka cet. jëmbat garab nag doon na lu am solo ndax bokk na ci luy taaral alam gi moo tax nag ki nga xamante ne moo di Baye Mbaye Niass Kaolack yi nag taxawal ko mu yor nag kàddu Pastef ci Medina Baye mu taxawal nag bis nag ñu ciy jëmbat garab ci diwaan bu Kaolack nangaan kàddu Baye Mbaye Niass Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal. waaye tey nag ñu koy defaat fii ci Kaolack rawatina fii ci Medina Baye tànn ci région de Kaolack pour defee ko fi tey lancement bi ci set setal bi waaye bu ñu waxee set setal wax nañ environnement te bu ñu waxee environnement yaakaar naa ne garab rôle bi mu ciy joué amul benn mbindaafoon boo xam ne mi ngi koy joué ñun nag journée bi tey dañ ci jël initiative ngir ay doomu Sénégal yoo xam ne seen bakkan dafa des ci crise politique bi nga xam ne amoon na Sénégal muy 21 mars ba heure bi ba tey ki nga xam ne moo jiite réew mi ki nga xam ne mooy chef du gouvernement ñoom ñëpp rawatina chef de gouvernement muy ñu président parti bi Ousmane Sonko nga xam ne moo nekkoon ci ay jafe-jafe ay sénégalais génn di xeex injustice ba ñooñu yàlla jël ci seen bakkan damay wax tamit ñooñu duñ ay militant kese waaye ay sénégalais lañ te ñun considération boobu la ñu am ci ñoom en tant que ay doomu Sénégal ndax tey bu ñu nekkee ci jàmm ji tey wala di xalaat Sénégal bu naat ñoom war nañ leen a xalaat war nañ leen a fàttali kon moo tax tey ñu ne dinañ jël journée bi spéciale déjee leen ko maanaam journée bi ñoom ñoo ko moom garab yi ñu ciy jëmbat ñoom lañ koy jagleel pour lépp lu ci ñëw ci tiyaaba mu dem fekki leen loolu moo waral journée bi tey waaye nag comme mbiri citoyenneté la dañ ci lëkkaloo ak lu mel ni Sénégal vert nga xam ne ñi ngi jógee ba Dakar ñëw fi te bi mooy deuxième fois ñëw ci wàllu set setal bi ndax pneu yi tey mënoon naa nekk loo xam ne dafay nekk ci alam bi di ko yàq gis neen ñu bëri dañ koy jël di ko taal te taal boobu ñu koy taal gaz carbonique bi muy génnee dafay dem ci jaww ji waaye dafay dugg tamit ci doomu aadama yi ñu koy nokki mu leen indil ay feebar te jamono ji ñëpp xam ne ne changement climatique fi mu nekk nii lu réel la loo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët suñu mbay mi lan moo tax mënatuñoo am li ñu soxla ci mbay mi changement climatique moo ko def lan moo tax mënatuñoo am dund gu sell changement climatique moo ko def lan moo tax mënatuñoo lu bëri même production yi ñuy def lan moo tax pour ñi mën koo jëriñoo changement climatique moo ko def changement climatique boobu li ñu ci mën a dimbale mooy bu ñuy def lu mel nii ñu communiquer ci pour sensibiliser nit ñi ñi xam ne responsabilité la kenn ku nekk ci ñun mu jéem a toppatoo alam bi ngir ñi mën cee dund. ci wéyalu kàddu Baye Mbaye Niass nag mu nga cay xamle ba ñu tàmbalee jëmbat gi ak meññeenteef yi nga xamante ne bii moo ci nekk kàddoom Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal. journée bi tey dañuy def collectif bi waaye ñi ngi commencé woon depuis le 3 août bi nga xamee ne mooy journée nationale de l'arbre président de la république dem fu mel ni Touba Mbacké di dëkk suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba jëmbat fa benn garab waaye tànn benn garab aussi boo xam ne référence la muy garabu mango naam yàgg nañu jëmbat ay garab journée nationale yàgg naa am mais souvent dañ daan jëmbat ay garab yoo xam ne dafa commencé disparaître ci àll bi muy ay garab lu mel ni béer wala wén dégg nga wala dimbu wala xay donte ne nag garab yëpp baax na waaye garab yooyu li ñu leen gën a xamee mooy ay garabu matt la wala ay garabu ker wala ay garab yoo xam ne dafa baax ci environnement waaye nag ku ne xam ne ne garabu mango si yi xam neen ko dina la jox ñam dina la jox li nga soxla te nee naa ne garab kontaagam ak doomu aadama bi bëri na bëri goo xam ne ku ko xamoon di nga toppatoo garab ndax buñ mënee am taw
bu normal bu équilibré waxuñ taw kese de garab yi dafay équilibré jaww ji ba nga xam ne ndox mi bu yàlla ji di taw dafay taw bu normal boo xam ne du perturber jaww ji ba nga xam ne dañu am taw bu normal bu tawee ba pare ndox mi bu taayee garab yi tamit daf koy filtrer produire ko daf ko oxygène yóbbu ko ci jaww ji pour ñu mën cee dund waaye tamit en même temps taataay reeni garab yi ci lay ndox mi di jaar pour mën a dugg ci biir suuf si dem ci nappe phréatique boobu noonu ci la ñuy jëlee forage yi ñuy naan ci la ñuy jëlee usine ndox yi ñuy defar ci la ñuy defar lu bëree bëri kon garab rôlam lekk moo ci gën a tuuti te kon wàllu garab ñëpp dañ cee war a jël taxawaay moo tax président de la république ba mu ñëwee mu xam fi changement climatique toll mu créé benn ministère boo xam ne jox ko borom xam-xam ñu koy wax professeur Daouda Ngom dégg nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci lii moo waroon a ñëw fii sax tey waaye sànq démb la ma woo téléphone ne ma dafa am ngant loo xam ne président moo ko yónni nekkul sax Sénégal ebal na sax waa Eaux et Forêts ñu ñëw ñoom ñëpp ñun ci liggéey bi def kon nag tey liggéey boobu ñuy def tey dañ koy def ngir Sénégal waaye tamit dañoo tànn di ko def ci gox bi nga xam ne ci Medina Baye waaye tamit ci koñ bi nga xam ne foofu la ñu yàlla sedd ñi dëkk fa. Sophia Traoré nag bokk ci fondation Sénégal verte nag mu teewoon ca jëmbatu ba garab boobule yëkkati fa nag ay kàddu ci solo gi nga xam ne jëmbat garab am na ko ci waxukaayu Alioune Badara Diop. bu delloo ci bés bi tey lu ñuy njëkkee rek dañuy saluer initiative bi mu nekk journée bi nga xam ne journée bu am importance ci fi nga xam ne moom mooy Kaolack ak ci Sénégal ak li ko wër lépp parce que booy xool temps yi réew mi tàng na trop pollution beeg yooyu yëpp ñu ñëw tey ci journée bi def li nga xam ne moom mooy recyclage c'est-à-dire jël objet yi nga xam ne mooy pneu yi nuñ ko miinee mooy ñi nga xam ne am nañ ay ñaxtu ñoo ngi ñaxtu ci yenn yi mer nañ dañuy jël taal ñi nga xam ni mooy xale yi dañ ciy jël di ko fawee ku merati pneu yi doo ci xalaat leneen du dul taal léegi ñu ne pourquoi pas ñu jël ko jox ko une deuxième vie di nga ciy jël ko recycler ko transformer ko def ko ay meuble moo xam salon la moo xam ay pot de fleur la moo xam ay pouf la nga mën ko installer ci lieu public yi ci école yi ak fépp fu mu mënti doon nga xam ni dootuñu ko taalati di polluer li nga xam ne moom mooy atmosphère bi beneen bi si topp itam mu dellu ci recyclage yi monsieur Niass sànq moo ngi ko doon wax ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu ñoom la ñuy jël tey di leen ko jagleel leen li nga xam ne moom mooy garab yi parrainé leen ko initiative bi rafet na trop ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ñu parrainé leen li nga xam ne moom mooy garab yi même bu dul loolu sax li nga xam ni dalay jox oxygène garder gaz carbonique bi amaana mën nañ koo protéger moo gën ñu koy yàq te booy xool Sénégal dañoo miin ci lenn mbeddum buur la li may wax rek doo dox bay gis buur wala doomi buur di doxantu ci nga xam ne moom mooy mbedd bi kon fii Sénégal la ñun ñoo ko moom ñun ñoo ko war a mën a protéger ci lan mbalit yi nga xam ne moom la ñuy sànni ci mbedd bi ñu bàyyi ko parce que tey woote nañ journée set setal partout au Sénégal tey nit ñi bu ñuy ramasser ba pare dañ koy jël jox ko UCG mu yóbbu ñu sànni fii gas suul taal mais tey initiative bi lan la mbalit yi nga xam ne dañ koo ramasser gasuñu ko suuluñu ko taaluñu ko mais dañ koo jël transformer ko jox ko une deuxième vie ñu wan ni que mbalit yi kat nekkul à chaque fois mën nga koo jël sànni mais mën nga kaa jël nga recycler waat ko joxaat ko beneen vie même bu dul li ngay jël sax di ko installer mën na nekk ci cadre entrepreneuriat parce que lii tey jii jarul xeeb boo defaree say pneu ba pare mën nga koo yóbbuwaat ci tapisserie yi ñu defaatale ko uusal la ko ba boo ko defee sa biir salon wala sa biir bureau koo waxul pneu la doo xam ne lii kat à base de pneu lañ ko defaree. ca diwaan bu Sam nag armée bi dañ fa am liggéey boo am solo ci nag utal yoon ndox yi nag fu ñu mën a jaar ngir dem ci canal bi mu doon mbir moo xamante ne bii daal amal na solo askan wi nga xam ne ñoo fay daal di yeewoo bu ñu sukkandikoo nag ci xamle yu Mbaye Dieng nag nekk conseil municipal dëkk ca diwaan bu Sam Tabangoy kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal. waaw tey dañoo xëyoon doon fi def ay genre tranchée yoo xam ne ñu ngi ko commencé woon depuis démb mu nekk tranchée bu gudd boo xam ne nii waa armée bi sax wax nañ ni wax dëgg yàlla bañ ko commencé def ko léegi wax dëgg yàlla mosaguñ ko def parce que moom boo xoolee tranche bi war na toll si 1 kilomètre boo xam ne mi ngi déparé Sam ñu ngi ko yóbbu ba si boor canal bi jëm si lycée bi na wax dëgg yàlla ñu ngi koy jéem a santé la maire Serigne Mboup et les jeunes militaires quoi parce que vraiment def nañ si benn taxawaay boo xam ne nii vraiment macha allah wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. tranchée bi luy njëriñam. waaw tranchée bi mooy waral tey jii boo xoolee Sam am na ndox boo xam ne bu tawee ba pare am na ndox buy jógee Medina Baye am na buy jógee Coof ak buy jógee Daaru Rahmati parce que wax dëgg yàlla comme bu ñu ñëwee dañuy def benn boule boo xam ni dañuy jaar Sam après comme ça mun a dem ba si boori canal bi foofu noonu quoi parce que xam naa ni canal bi moom am naa yaakaar ne bu ñu ko xasee defar rek Sam moom wax dëgg yàlla dana tàqali ko ak ndox quoi waaw. fii ndox bi daf leen sonaloon. non daf ñoo sonaloon trop moom lu mat ay at mi nii moom daf ñuy sonal à chaque fois daf ñuy sonal trop sax léegi daal ñun li nga xam ne moo ñu dese ñun waa Tabangoy 2 mooy dañoo bëggoon un chef de quartier puisque boo xoolee quartier bi rëy na yaatu na gudd na boo xoolee am na benn ASC football bu fi nekk ñu koy
wax maanaam ASC Reen gi mais tey jii ba léegi amuñ répondant moo tax à chaque fois lépp lu ñuy def si affaire Kaolack Taba Ngoye 2 sax duñ si bokk puisque amuñ benn chef de quartier amuñ représentant waa suite bi après li si topp mooy comme defar nañ tranchée bi comme ça dinañ ko sëkk danañ ko aménager après comme ça danañ taal sax lampe yeeg yooyu noonu yëpp su ko defee Taba Ngoye 2 wax dëgg yàlla mën a bokk si yeneen quartier yi Kaolack dafa toll foo xam ne nii maanaam état rek moo ko mën a defar te damay wax encore Ousmane Sonko na fexe voté budget boo xam ne nii da koy génn uniquement pour Kaolack jéem a defar Kaolack mu baax puisque bu Kaolack baaxee rek mën naa wax ni sa réew mi yëpp dina baax mais feeg ñi ngi basé wu si benn budget bi mairie am wala si yenn genre fonds de concours yi ak yenn genre fonds de dotation yi ñuy dimbalee maire bi yu xaaw ndawaan yooyu wax dëgg yàlla mënul yóbbu fenn Kaolack dañ koy voté budget bu mag bu toll si au moins 1000 milliards boo xam ne nii dañ koy voté à l'Assemblée ñëw dugal ko si biir Kaolack vraiment ñu mën a defar Kaolack puisque li fi yàqu-yàqu yu bëri na trop هنيئا لإبراهيم لاح هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله bu ñu déggee bàkk bi nag xam ne ñoo ngi ci wàccaayu gàmmu juróom-ñaareelu numéro baaru gàmmu soxna Ngoné Ndiaye maa ngi lay dalal. jaajëf Mariama Ba bés ni ki tey jii nag ci lu soxal xabaaru fuglu gàmmu gi bokk na ca nag waxtaanee wàccaayu bés boobee ñu tuddee yawmal xuds waaye itam nag daañu leen dikkalaatal ci tànki nemmeeku yi nga xamee ne njiital daax bu yees bi ma nga ko doon amal nag ci dëkk bu sell bi la di Medina Baye ci wetu xalif bi ak porte parole lu ni mel daañu ci ànd ak Bara mbokk yi asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen ak pàcc ba ñu tuddee fuglu gàmmu ci Alfayda FM mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaar yu soxal gàmmu gi jamono ji nag dëkk bu sell bii di Medina Baye mënees nay wax ne mi ngi ci wàccaay jaare ko ci ay jotaayu xam-xam ca jotaay yooyee nag bokk na ca rek bés ba ñu jagleel alxuds muy bés boo xamee ni si aada la ci Medinatu Cheikh Ibrahim ngir wane njàppaleem jëmee ci Palestine moom Cheikh Baye Mamoun Niass nag ma jiite mbir moomee ci ndigalu xalif bi dikkaat na ci solos bés bi ci waxukaayu Alioune Badara Diop. nga xam ne bés boobu bés bu màgg la dañ koy def fii ci Medina Baye at bu jot mais ren moom dafa am beneen spécialité bu ci nekk mooy coono bi nga xam ne moom la suñu mbokk yi di jànkuwante ci Palestine ñi ngi tëj seen robinet yi ñi ngi tëj seen lekk yi lekk mënut faa dugg Israël ñooy xool lu leen neex mu dugg loo xam ne mën nañ cee lekk ñaari fan ñett bu neexee ñu tëjaat 3 semaines boo xam ne kenn ñemewut a wax ak ñoom ci àdduna bi lu may neexal leen te duñ nangoo dugal lekk yi ni mu war a amee ñi ngay xiif ñi ngay dee ci xiif ñi ngay dee ci mar ñi ngi bombardé jigéen ñi di bombardé góor ñi di bombardé màggat yi mooy seetaan ci télé wala nga dugg ci YouTube bi interroger ci langue boo mën a interroger da nga fa fekk li ma lay wax kon loolu nekk na lu ñaaw loo xam ne ñu ngi koy ñaawlu ci laminu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci laminu jullit yëpp ci pays Medina Baye muy bés boo xam ne bés bu importance bésu Quds nag nit ku nekk war ngaa xam importance bi mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam fi mu ràññaanee woon yàlla wax ci alquran ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu yàlla wax ci alquran tudd naa sell ak buur bi nga xam ne moo rañaanee jaamam bi mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jëlee ko Makka ci masjidul haram jumaa Makka bi Jibril ñëw ci xef ak xippi mu teg tànkam ak alburaax fu bët bi dem rek weewa dal fa lu matul genn wàllu seconde ñu agsi Jérusalem loo xam ne dox ni ay weer la jumaa jooju nag xubba boobu béréb boobu nga xam ne fa la yonent bi ñëw fekk mbooleem yonent yi téeméeri junne ak ñaar fukki ñeent ñëpp yàlla dekkal leen yàlla dala tëw ko moo yore mbir mi ñëpp teeru ko mu jullee leen jiite leen ba pare waraat alburaax fa alburaax naawee ak yonent sallallahu alayhi wasallam foofu mooy masjidul aqsa muy nag barab bu sell comme na mu ko waxee moom nag Cheikh Baye Mamoun Niass ma ngay dikkaat di xamle ne ca bés boobee nag ña nga cay xaarandi ay délégation yu takku yu jógee ci biir réew mi ba ca biti réew lu mooy loolu itam nag ma nga doon fàttali rek cosaanal coow li dox ci diggante Israël ak Palestine ci ay kàddu ba léegi yu ñu Alioune Badara Diop taataanal foofu nag depuis 1947 jëm 67 ba léegi noonu yàlla yi dañ ko nangu Israël da ko nangu si jullit ñi ñetti jumaa yooyu amul jumaa ju ko gën a rëy ci àddina muy jumaa masjidul haram masjidu yonent bi sallallahu alayhi wasallam masjidul aqsa ci otage la nekk emuñ foofu heure bu nekk ñu ngi créé di jàpp di rey di bunduxat emuñ foofu danoon trompe noonu yàlla bi nekkoon président Amérique jël na décision ci ayam bi passé woon mu jiga sax ci la ko yàlla daaneel amul ñaareelu mandat jaade jël Jérusalem def ko muy capitalu Israël te moomu ko Quds ñoo ko moom yooyu yëpp nag ay tooñ la yoo xam ne journée bii dañ ko def pour solidarité ak waa Palestine pour ñaanal leen yàlla parce que jullit bu nekkee ci xat-xat da nga koy jàppale
ci ñaanal ko yàlla pour wax tamit ndax ñun saa dafa wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa lam yastati fa bi lisaanihi fa lam yastati fa bi qalbi képp ku gis ci yéen munkar loo xam ne baaxul lu bon la te dara gën tëgees li Israël di def waa Palestine boo ko mënee dindi ci sa loxo nga dindi ko rek la situation boo ko mënul nga ñaawlu ko ci sa làmmiñ boo ko mënul nga ñaawlu ko ci sa xol ñaawlu ci sa xol nag mooy gëm yàlla bi gën a faible te kenn bëgg te faible ci dara baax rawatina ci gëm yàlla nga xam ne moom lañ yaakaar ci àdduna yaakaar ko ci àllaaxira kon bés la boo xam daal bés bu am importance la le 14 septembre incha allah samedi lay tombeet moom la war a nekk fii ci Medina Baye ñu bés boo xam ne bés bu màgg la bés bu foor la ñu ci oo mbooleem taalibe yi mbooleem dëkkandoor yi mbooleem nit ñi dañ génn ñëw wane bés boobu ambassadeur Palestine nag moo war a ñëw jiite délégation bi waaye ànd ak ay naataangoom yoo xam ne ñi ay ambassadeur réew arab lañ ñoom danañ ñëw waaye daal muy benn muy ñaar même bu ñëwutoon sax ñun danañ taxaw màggal bés bi mais ñoom yëg nañ ko ñu ngay waaj pour seet ñu ko gunge ci mbokk réew arab yi ñu ñëw fekkee bés boobu noonu nga xam ne dañ ci waxtaan ci yàlla waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaan ci rañaan yonent bi waxtaan ci importance ak taxaw solidarité ñi nga xam ne ñoo suñ mbokk Palestine yi nga xam ne ñu ngi leen di rey comme ni ñu reyee ay weñ ñi sax ñoo gën a yomb lañ leen di reyee fi mu nekk lu ko raw lañ leen di reyee li ci deegum ci jigéen ëpp na fanweeri junne li ci dee ci xale yu tuuti yi ëpp na fukki junne ak lu teg kon loolu dafa nekk loo xam ne daal lu ñaaw la lu métti la. jaajëfal Alioune Badara Diop ca kàddu yooyee mu nekkoon ay kàddu yu Cheikh Baye Mamoun Niass te geneen wàll ga njiital COMAF xam ngeen ne ñi ngi ci wërngal gu mujj gi nag jëmee ci wàccaayu gàmmu international bu Medina Baye waxtu wi ñu tollu tembe nag Medina Baye nekk na ab célébé yoon ci lenn ci ay kilifay réew mi moom nag njiital der bu yees bi di Aïda Mbodj ma nga doon amal ab ziaram ci wetu xalif bi naka noonu itam ci wetu porte parole bi Bara Diop moo ñu àndaloon ak moom njiit lu yees bu der amal tukki nemmeeku ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ngir amalug ziaram ci xalif bu tedd bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass Aïda Mbodj nekk délégué général à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes ci réewum Sénégal. ñëw tey bi mu mel ni sant yàlla la sant ko nag Niass di wax ne nekk ci kër gi xam nañ ko te itam loolu muy yaakaar joo xam ne du fi mës a jógee. ne bi dara daawutoon dara moo nekkoon ci seen gannaaw doon leen ñaanal. te biñ fii ñëw nag di si daaw boobu dara leerul te ñu ko doon ñaanloo te li ñu ko doon ñaanloo yëpp yàlla defal nañu ko. muy réew mi nekk ci jàmm ñun ñii doon sàkku li ñu doon sàkku yàlla defal. ànd ak loolu ñu daal di xamle ne kër gu mu jiite di DER jëm ci financé ndaw ñekk soxna yi gannaaw liggéey gu am solo gi ñu def ci màggal gi ñu génn lu nu mel lañ tàmbale ci gàmmu gi ay ndaw ay soxna ñu leen di financé lu toll ci 200 000 ba ci 2 millions de francs CFA moom xalifa bi di Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass bég bu baax ci dikk ak kile di soxna Aïda Mbodj ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. ndimbalul yàlla bi nga xam ne moom ngeen di sàkku mu ngeen bëgg pour seen liggéey aw yoon ba Sénégal yëpp yëg ne liggéey bu aw yoon feeñ na Sénégal ñu ngi leen di dëgëral di leen ñaanal yàlla bu baax di bëgg itam fépp foo xam ne seen géntan fa pour Sénégal yal na leen fa yàlla àggal yi. ànd ak loolu xalif bi di laaya biir kile di jëwrin gi ngir rekk ñu gën a bàyyi xel daara yi. bu ko defee mbooleem force sociale yi nga xam ne ñu ngi Sénégal yëpp lu jara bàyyi xel la daara alxuraan yi ci lañ bokk nit lu mu mel dina xam doole alxuraan ci àddina force bu nekk Sénégal la force sociale bu fi nekk bu mag la il faut itam sóoraale leen bu baax itam ba ñoom itamit ñu mën a sawar bu baax a baax yëg ne am na loo xam ne ñoom ñoo ko moom te jot nañ ci. lu nu mel Aïda Mbodj dal di ci àddu xam le ne. man dama nekkoon ministre développement social ba pare di yaayu daara xam nga ne ko day ni kokki ma nekk yaayu daara ji jël daara yóbbu ko foo xam ne mosuloon am ci Sénégal parce que budget daara daawul am ñun ñoo ko jëkk budgétiser 800 millions dem ba bi may jógee ministère de la famille développement social budget daara nekk 1 milliard 200 millions man tam ci daara laay dund donc nekk na un peu difficulté mais ñu ngi koy def parce que ñu ngi xaar ay financement yoo xam ne amul intérêt te financement yooyu dañ koy delloo daara yi ñu ngi xaar tam ay subvention te maye yooyu bu ñëwee entrepreneur yi soxlawuñ ko bu boobaa dañ koy jël jox ko daara yi ak les groupes vulnérables ak ñi nga xam ne dañu xaw a am laago. ba ñu fa jógee ci la ñu jawale ci kër Cheikh Mouhamadoul Mahi Sidi Aliou Cissé nekk porte parole de la Hadra. ko tatagalee mooy tatagal nañ DER bi ak ñim ànd ak ñëpp di liggéey yaakaar bi nga xam ne ndaw yi am nañ ko ci soppi géete am gis nañ déjà moom tànk yi nga xam ne moom ko ci dox gàmmu gi rek am na ay ndaw yoo xam ne taxaw na leen jàppale leen ci liggéey bi kenn du wax ne kii liñ ko dénk ndax mën na ko déedéet dañuy wax ne kay ana leneen luñ ko war a joxaat waaw. mangook mbokk yi foo fekkoon la ñuy yemandi ci jukki xabaar yi soxal wàccaayu gàmmu gi jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ndéem soob na borom bi. xabaar yi bitim réew.
xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay ziar baax a baax soxna Mariama xibaari bitim réew des koy doon na ci réew Afrique du Sud wax ci jëwriñ ñi nga xam ne lañ dénk wàllum yoon ba nag ginnaaw bi nga xam ne jotoon nañ teg ay tuuma nag ci atum 2016 ci ndondom bi lee jëmale li nga xam wàllum détournement de fonds publics maanaam alal joo xamante daf ko lubal ak wàllum corruption li ni mel na tax na nag mu indi ab leeral jëmale ci li nga xam moo di accusation yi nga xam ne dañ ko teg ci ndodam nag mu jàpp nag loolee dara amu ci lépp ay tuuma yoo xam ne dañ ko teg ci ndodam moom mi la di ministre bi nga xam ne lañ dénk wàllum justice bi foofu ci réew Afrique du Sud yoo ci turu Tembi si Melan moom ne nag jot na àdduna ci jàkkaarloo ak taskati xibaar yi nga xam jot na ko amal nag ngir kat weddi ay tuuma yi nga xamante ni tegoon nañ ko ndodom ci atum 2016 ci jamono yi nga xam ngi nekkoon nag maire bu gox bile di Plog Wan nekk foofu ci réew bu Afrique du Sud. xabaar yi bitim réew. wéel ba tey xibaari bitim réew ci réew bu Maroc la ñuy dem wax ci nag jamono ji nga xamante ni askan mu ngi nekk si njàqare ginnaaw ba nga jot nañ ñemeeku nag lii di wàllum inondation yi nga xamante ni waxtu bi ñu toll mu ngi wéy di jur ay loraange ci askan mi ñu yeewu foofu la ci réew bu Maroc jot fa nemeeku nag yéen ci gox yoo xamante ni nag mbënn mi foo ko natt wees na ko rawatina fukk ak juróom-ñaari région yi nga xam ne nekk foofu ca réew bu Maroc jot ci nemeeku lu toll nag fukk ak benn doomu aadama yoo xamante ñàkk nañ seen bakkan ci jëy yi nga xam ne dafa am ci inondation yi lii wante tamit juróom-ñeenti ñoo xamante ba jamono ñu toll mënuñ leen teg bët ci ndox mu bari mi nga xam ne jot nañ ko nemeeku nag foofu ca réew bu Maroc ba nag réew bu Algérie ñu gis na nag li wokku réew bu Maroc jot na leen a xuri xabaar yi bitim réew. ñu dem ci réew bu Syrie jamono toll askan bi nag ñu ngi nekk ci fitna ju métti métti ginnaaw ba nga xam jot nañ nemeeku nag yenn cong yoo xamante ni way réew bu Israël ñoo ko jot a def ñu ngi di démb nag ci altine gi li jot na ciblé yenn sites yoo xamante ni militaires yi fa la ñuy nekk ci région bi nga xamante ni moo nekk Masaf bokk ci digg réew bu Syrie cong bi ni mel nag jur na ab loraange ba tax lu toll ko fukk ak juróom-ñetti doomu aadama jot na ci ñàkk seen bakkan doon ay civil wante tamit lu toll nag fukk ay doomu aadama jël nañ ci ay gaañ-gaañ yu métti ginnaaw xibaar yi nga xam ne jot nañ ko nag ci bërëbu taskat xibaar bi nga xam mu nekk foofu ci réew bu Syrie te état bi nag jot ko moom askan bi nag di naqarul baax a baax jamono toll fitna yi nga xamante réew bu Israël moo ngi leen koy teg xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la bu baax a baax soxna Mariama fii li yem ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak éliminatoire CAN 2025 ci ñaareelu bëccëg bi démb Sénégal dafa fekki Burundi daan ko benn bal ci dara di but boo xam te ni Ismaïla Sarr moo ko dugal ci ab penalty bu Sadio Mané am ba jogante bi jeexee nag kii di njiitu fédération sénégalaise bu football moom maître Augustin Senghor nee na nag fu mu toll nii nag wéy ci victoire yi te xaar weeru octobre suñu ñaari jogante ak Malawi fexe ci am ndam rek ngir gën a labbali maître Augustin Senghor. Ouais, mais chaud au corps hein, même si ça a été difficile parce qu'on a attendu. waaw bég naa ci nag même bu fekkee ni xaar bi xawoon naa yàgg sax bit bi nga xamante ni moo ñu waroon a libéré gone yi war ci jom ak fulla bàyyi wu ñu benn yoon topp ci rek ba bit bi mujj a ñëw. ñu joxe woon ak équipe boo xam te ne nag benn bëgg-bëgg rek la amoon mooy jël benn poñ bi des si nekk ci bopp classement groupe bi waaye Sénégal mujj na ñëw am seen i pexe ba am ndam li ci extérieur muy lu am solo mu xaw a sax effacé li fi jot a jaar léegi nag nekk ci lii rek wéy ci li ñu nekk nii ay ndam fexe daal ba weeru octobre gi di ñëw sunu ñaari jogante yi ak Malawi ñu am ci ndam mën a dara xelu ñëpp mën a dara sunu xel tamit. muy coupe du monde wala coupe d'Afrique bu mu ci mënti doon rek ndam yi daf ci am solo ba tax na dañuy teel a xam fi ñu féete. à chaque éliminatoire de CAN ou de coupe du monde. mu nekkoon kàddu njiitu fédération sénégalaise bu football maître Augustin Senghor ci yeneen jogante yi démb Guinée équatoriale dafa tëwoo ak Togo ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. Madagascar dafa tëwoo ak archipel Comores ku nekk benn bal nga dugal sa morom Niger dafa tëwoo ak Ghana ku nekk benn bal nga dugal sa morom Ouganda dafa daan Congo ñaari bal ci dara Angola dafa daan Soudan ñaari bal ci benn Éthiopie RD Congo moo ko fekkee daan ko ñaari bal ci dara Lesotho Maroc mujj daan benn bal ci dara tey nag lañ koy wéyal bu benn waxtu jotee Rwanda dina laale ak Nigéria Soudan du Sud di laale ak Afrique du Sud Eswatini di laale ak Mali bu benn waxtu jotee Botswana di laale ak Égypte ci bu benn waxtu jotee Mozambique di laale ak Guinée-Bissau Gambie di laale ak République centrafricaine bu ñeenti waxtu
waxtu jotee Guinée di laale ak Tanzanie ci boobule waxtu Namibie di laale ak Kenya Zimbabwe di laale ak Cameroun bu juróom-ñaari waxtu jotee Libéria di laale ak Algérie bu juróom-ñaari waxtu jotee Cap-Vert di laale ak Mauritanie Bénin di laale ak Libye Zambie di laale ak Sierra Leone Burkina Faso di laale ak Malawi Tchad di laale ak Côte d'Ivoire. ñu des ba léegi ci football bi la yoon nag ca Europe ak Ligue des Nations ñetteelu bëccëg bi tey Hongrie dina laale ak Bosnie-Herzégovine bu juróom-benn waxtu jotee ba teg ñeent fukki simili ak juróom Pays-Bas di dalal waa Allemagne Albanie di laale ak Géorgie République tchèque di laale ak Ukraine Angleterre di laale ak Finlande Irlande di laale ak Grèce Lettonie di laale ak île Faroé Macédoine du Nord di laale ak Arménie Andorre di laale ak Malte démb nag France dafa daan Belgique ñaari bal ci dara Israël Italie moo ko daan ñaari bal ci benn Norvège Autriche la daan ñaari bal ci benn Slovénie daan Kazakhstan ñetti bal ci dara ca zone Amérique du Sud tey dañu koy wëyal seeni qualification bu juróom ñetti waxtu jotee ba teg fanweeri simili Colombie mooy dalal Argentine Chili di dalal Bolivie bu juróom-ñeenti waxtu jotee ci boobule waxtu Équateur dina laale ak Pérou Venezuela di dalal Uruguay bu fukki waxtu jotee ci guddi gi Paraguay di laale ak Brésil bu 0 heure jotee ba teg fanweeri simili beach soccer équipe nationale bu Sénégal jamono ji ma nga ci réew Mauritanie ngir amal fa ay jongante xarito ci wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations bi am fukki fan ak juróom-ñeent ba ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru octobre gi ñu dëkkmal ci réewum Égypte Sénégal ak équipe nationale bi nag jamono ji ña nga ca Nouakchott jeexale ko ak phase nationale yi ñu ngi ci demi-finale yi penc bu Louga moo ci laale ak Walidane bu Thiès Farba bu Dakar di laale ak Belfort bu Ziguinchor ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay yi ñu àndi ci ak Seydina Omar Cissé. halaan bikum fukki doomu aadama ak juróom benn fa ñoo faatu lakk ba xëm ci ab accident bu métti ca wetu ndàngal ma laas yéene kaay ne accident bi ni mel métti waay ba fokk natt weesu na ko levey yéene kaay na ko faala ci yokkal fanweeru doomu aadama ak juróom benn fañ ca am ay gaañu-gaañu L'Observateur na deret ji fa tuuróoti wala ngaan ci tali bi bakkan yi rotati ci tali bi fukki doomu aadama ak juróom benn fa ñoo lakk ba xëm ca biir oto ba ku leen tiim sax doo xàmmee ne kii mooy diw kii mooy kaa booru Bambey nag fa la accident ba amee njabootu ña faatu tey lañ leen woolu chauffeuru bus ba nag Pikine la dëkkoon source a yu ne kaay ne ñun nag fi mu toll nii yegg nañ ci cappaandawu accident yu bëri ak bakkani rot ci tali bi noonu lii fa métti ba jéggi dayo yow seetal fukki doomu aadama ak juróom benn faatu ci accident bu métti ca wetu Bambey ñu ne déetawaay hab gaal suux ca diwaanu Mbuur doomu aadama yu bëri ñàkk ci seen bakkan lu ëpp ñaar téeméer réer ca biir ndox ma te mooy yéen kaay ne xaaltina ju ñuul kukk ci ay bakkani rot accident moom lañ fi nemmeeku fukk enquête yéen kaay ne man nag faa jaaxle ànd ak bakkani rot yi ci accident yi ci kaw tali bi ak xale yi dee ci biir géej gi faaselu na daal musiba naarulaay bi ni mel léegi fañ koo soofal ci réew mi ba fay xam sax fay mel ne dara xewut ayow fa ngay xool ba léegi dégguñ état bi ñu àddu ci leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne Amadou Ba xaw na yoonu boppam fa fas yéene taxawal parti politique boppam wan na ginnaaw Macky Sall ak APR jël ay responsabilité am wala fa jër yéene kaay moo ñu ko xamal Direct News na démb nag ci la doon xamal lancement parti bi ni mel fa jël yoon wu bees ak mbooloo mu bëri nag ca saal ba Sud Quotidien ne Amadou Ba mii baneen doxalin bu yees la fas yéene doxal ci wàllu politique ak partem bi L'Observateur fa ñoo yeggee kàddu ya mu yëkkati ca kanam mbooloo ma yow seetal fa leen a wax ne dégg naa leen yéen sénégalais yi li ngeen doon sàkku ci man léegi faa koy def fa ngeen maa woo rek ma wuy si leen ci seen bëgg-bëgg bés bi yéen a kaay na ko fa caa yokk nag ne faa leen di leeralal gis ngeen parti politique bii ñu fas yéene taxawal nekkul ngir gën a yokk parti politique yi bëri yi am Sénégal déedéet wala ngir bokk ci ay wote déedéet parti politique la boo xam ne pour askan wi la ba tax fa xoo waa APR yi ak Benno fas yéene amal tournée nationale ngir waxtaan ak ñi nga xam ne fa ñu am xel ñaar ci ay mbiram yéene kaay bi nag waaye nag li ñu seetlu mooy Amadou Ba démb ba muy wax tuddut benn yoon Macky Sall fa mel ni rek ku ko jéppi wala ku ko mere fa ko ignoré zappe ko kam ignoré wut nag mooy Ousmane Sonko ndax fa ko wax na ko sa DPG bi ci assemblée askan wañ koy xaar te faa bëgg nga xam ne aw askan kenn du ko tabax ci denc ay merek yi ni mel point acte yéene kaay ne Amadou Ba faa foog ne ni nga tàmbalee nii baaxut de est-ce que defoo faux pas démb yow seetal yow nga bàyyi ko ci parti
APR ak Benno xaw sa yoonu bopp te kenn ci waa APR yi topput la kenn ci waa Benno yi topput la ndax démb gisuñ fu benn responsable bu bokk Benno wala APR ñëw fekkee sa ndaje mi xanaa Samba Sy ak Nicolas Ndiaye jeex na de ñu ne déetawaay amul benn ku bokk au conseil wala conseil économique ca APR ñëw ci sa ndaje mi yëfi fa tee xel de lii yéen a kaay mel ni ko daan ko bokk maa yow xalaat de Amadou Ba ni mu tàmbalee fa baax doxalin bu bees la andi te mooy nee na moom fay déglu askan wi te fay dialogue waaye fa caa yokk leeral ne liñ ma doon tuumaal nag naan maa nekk ci gannaaw député yi doon tuumal attekat yi nekk ca conseil constitutionnel ne fañ leen a ger ngir fexe ba Karim Wade bu mbokk ci wote yi fa wax na loolu du dëgg faa ko mës ta def yor réer yéen a kaay mel ni ku naan ko li nga def nag te man faa ci am xel ñaar mooy xana lan moo tax yow Amadou Ba nga toog ba nguur gu bees gi fas yéen a tàmbali xoolu ñi nga xam ne fañ leen a dénkoon ay ndomba tànk ci nguur ak Macky Sall gi ngir ñu leeral xalalu askan wi yow nga toog ba heure boobu ngay taxawal sa parti politique amal lancement bi loo doon xaar boobu ba léegi man faa jàpp ne loolu nga def noonu est-ce que du wut fa ngay hut mbubb gaaw daw làqu ëllëg buñ la xooloo wala buñ la laalee nga naan sama parti politique bi ma taxawal la fañ maa bëgg a gàllankoor Abdoulaye Seydou Sow bokk APR ca diwaanu Kaffrine mel ni ku naan kiñ bëgg a gàllankoor ci wàllu politique dëgg-dëgg bëgg koo tere bokk ci wote député yi di ñëw mooy man mii Abdoulaye Seydou Sow yow seetal xana lan mooy ndayu ma ñëw bëgg a tukki alkaati bi dama doo fi jaar bay tukki ma ne ko waa léegi fa nga may jox këyit document yi wane loolu joxut ma ko te man dawuma tukki naa fi ñëwaat tukkiwaat te képp ku daw rek mooy ne yow fa ngaa def te man defuma ma ngi ko waxee ci peuple yéen a kaay GP yéen a kaay na Abdoulaye Seydou Sow kay démb fa attaque mayut gars yi dara fa wax Sonko na ko si ba nga préparé de fay ñàkkante yow même ci biir suuf sax fay ñàkkante ak yow turbine yéen a kaay na Alintine fa ñaawlu niñ doxalee ak Abdoulaye Seydou Sow maanaam tere nit ki génn te benn attekat joxewu dogal bi ni mel loolu attekat rek moo ko sañ l'observateur na ko jëf jooju kay illégal fa ñàkk sàmmonte yoon nag fan yi rek fa fas yéen a woolu képp ko amoon ndomba tànk ci nguur ak Macky gi ngir ñu leeral xala ji leen sénégalais yi dénkoon le soleil yéen a kaay xëy addu ci parc financier bu Dakar ak la koy xaar député yee xaar ñu tas seen assemblée ba l'observateur na si yeboo ñu wàjje président Diomaye Faye dafa bind ba taaxal président assemblée nationale ni ki démb di wax ak moom di sàkku xalaatam ci tas gi ñu bëgg a tas assemblée nationale ba tax yéen a kaay bi na déclaration politique générale bu Ousmane Sonko njiitu jëwri ni daraa ci wóorut daal fay ragal na du xam de turbine yéen a kaay na ko hëy loolay dëgg DPG du fi xamee ndax dara wóoru ci ayow fa ngay xool fa ñoo wax ne après président bu waxee li mu war a wax ba pare ministre ya ku nekk fa ngay wax sa programme ci nguuru Sénégal fa nga bëgg a jëmee réew mi waaw su fekkee DPG fay xam loolu ci jar loolu buñ naree def loolu mooy ne Sonko pare wuta def déclaration politique générale am point ak yéen a kaay moom fa ñoo xamal na njiiti jëwri ni Ousmane Sonko fa dem Touba ci tukki bu bette xalifa bi fa koo dalal yéen a kaay bi na fa ko doon leeralal coowal Cheikh Omar Diagne bi la ca xam ak la nekk ca ginnaaw yëpp la ko leeral ba pare tamit fa koo leeral tamit lu jëm ci tas assemblée nationale gi ñu war a tas leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye ñibbisi na ci tukki moom xamaloon ci réewum Chine point actu yéen a kaay ne tey ci talaata ji nag ci la fas yéene amal conseil des ministres bi nga xam ne àllarba lañ ko daan amal fañ koo xëcc fas yéene koo def tey ci talaata ji l'évidence yéen a kaay mel ni ko daan ko xam nga lu taxam parce que njiiti réew bu Sénégal suba ci àllarba ji ci suba si fay dem Medina Baye Niass Kaolack ndangaan seeti ji xalifa général ba Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass lépp jëm ci wàccaayu gàmmu gi xalifa bi nag fa ko fas yéene dalal ca esplanade bu bees tàq bañ tabax mooy fa Baye Niass doon gàmmoo ginnaaw bu liggéey ba yembee nag le 14 septembre bii ci lañ koy inauguré ubbi ko ka jiite liggéey ba Baye Ciss démb fa doon xamal jano ak taskatu xibaar yi wax leen ñaata xaalis lañ dugal ca tabax ba ak ñaata nit ñoo fa mën a nekk ba tey l'évidence yéene kaay ne gàmmu Medina Baye Niass googu Mouhamed Ndiaye Rahma fa def lam daan def te mooy taxawu askanu Medina Baye ca salte ba ndox ma ak yeneen yi ni mel yéene kaay ne waaye ren Mouhamed Ndiaye Rahma la mu yóbbu ci ay moyen fa jéggi dayo ay benn yu bari Qatar plan tracteur ak xoto yu mag yooyu nga xam ne ñiy defar tali ñoo koy xamee moo tax bi mu demee seeti xalifa bi fa ànd ak moom génn ci buntu kër gi ngir xool matériel bu bëri bi ni mel xalifa bi ci la ko gërëmee ñaanal ko yàlla ci taxawaayam bu rafet bi mu yàgg a def ci Medina Baye tàggat yaram Sénégal fa mbuqi Burundi benn bal ci dara record yéene kaay na waaye taxul gaa yi kontaan de ndax lañ gis démb doy na waar Aliou Cissé fa dëgër bopp système am bala defaat Sénégal mënta fexe ba dóor Burundi ba match bi waaj a jeex ci lañ ñu may penalty yi suñu waxante dëgg penalty bi xamut ci biti surface bi fa la yëf ya xamee ba tax l'observateur ne ndam li ñu am kay fa ànd ak téeméeru coow ba léegi nag mbiru Aliou Cissé moom fa jaaxal ñu bari record yéene kaay moom fa xëy di ñu tàggee Séga Sakho nekkoon footballkat bu mag l'éveil yéene kaay moom fa ñoo xamal ne benn waay daal fa xaru rey boppam daanu tabbi ci xab teen doxee fa faatu ñàkk bakkanam Allah. mbokk yi li ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci Kodou Seck kenn me ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Alima Moklo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñuy ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yal nañu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.